tey nan ngeen koy waajee. waaw combat bu ñu respecté la nag adversaire la boo xam te ne champion daf nekk preuve am champion la xeebuñu ko nag suuf si doomuñu ko liggéey nañ loo xamante ne ji incha allah bu commencé nañ ko woon incha allah. mais ñu bëri na Serigne Ndiaye poids bi dafa diis ndax du ko sonal. waaw Serigne Ndiaye poids bi yàgg na bëri poids bi ndax dañuy wax mais bu commencé nañ gis ne poids bi mënu ko indil benn problème ndax kuy contact ak ay lourd di leen ay léger di leen indil problème kon boo bëree sa moromu lourd mën na am problème Serigne Ndiaye bu bëree ak léger da nga yaakaar ne moom mooy léger bi. waaw noonu la demee quoi. jaajëf Socé jaajëf. aja mi ngi noonu. ndeysaan dégg nga ko noonu. Ndiaye bëgg naa la. waaw bés bi tey noo ko dundee tey. déggu ma. ma ne bés bi nga ñëw fii tey noo ko dundee. waaw kontaan rek kontaan xam nga dañ ñëwal sunu frère sunu xarit sunu doom nday waaw moo xewle Medina xewle comprendre nga ñu ñëw pour jàppale ko yàlla may ko ndam incha allah. 100% Medina bi loo ci wax. waaw kontaan rek kanam la jëm incha allah waaw roi bi lañ war a indi dem reyante ji indi ko indil ko waa Ndakaaru parce que mérité nañ ko comme ñëpp incha allah. waaw maa ngi waaj bu baax ànd ak samay mbokk ak samay xarit di waajal ndànk-ndànk di ñaan yàlla incha allah may ñu ndam jaajëf. waaw kon nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay. yaa ngi en direct ak Medina tey lan ngay wax sa doomu ndey Serigne Ndiaye ak 1000% bi nga xam ne moo am Medina. waaw avant tout dañuy kontaan si supporters yi kontaan ci waa Medina góor ak jigéen mag ak ndaw parce que 1000% bi ku nekk da ko jël def ko see fu bopp waaw kon nag xam nga ñu ngi si daal di góorgóorlu di ñaan yàlla may ko ndam lu rëy a rëy ci barki yonent bi incha allah jaajëf waaw.
Serigne kaïré. Il est en forme. Daaw na fàtte.